asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara allahumma inni as'aluka alfawza bil janna wan najata min an nar allahumma inni as'aluka alfawza bil janna wan najata min an nar xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji xareñe alquran dina ànd ak mbooloo malaaka yu tedd yu baax ya waaye waa ji nga xam ne it day jàng alquran di ca sonn ci ijjantu gi dina ci am ñaari yool xadis bi buxaari ak muslim nettali nañu ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almaahiru bilqur'ani maa safrati alkiraami albarara walladi yaqra'u alqur'ana wa yatata'tahu fiih wa huwa alayhi shaaqun lahu ajran rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 6h08 di juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili tisbaar 13h30 di benn waxtu yu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 di ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 18h45 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom gee 19h56 di juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee fawu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h22 di juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar di so 18h41 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin